yow mi yor sa sànce bëgg a karole sa kër ba muy nes na si gaawal gaaw seet si waa Taïf Karo ñu ngi fii jàkkaarloog hôpital CTO nee naa la ay karo ya nga xamante ne bii du os du furi da ngay fomp muy gën a rafet fii dong la ci Taïf Karo Jibi Bamba mooy gérant bi karo yu baax yépp fii la ñu joxante rendez-vous ci suñu biir place bi nga mën fi fekk karo italien espagnol wala indien yu ci mel ni ay grès poli 60-60 wala poli 1m20 yii nga xamante ne bii pour salon la salle de conférence wala couloir ay carreau décoration pâte de verre yu amul fenn ay carreau faïence pour cuisine wala toilette lépp loo soxla ci wàllu baguette am na fii yow mi soxla ay carreau parquet gaawal gaaw ñëw fii ci Taïf Karo andil leen ay sièges anglaises yu bees tax ya nga xamante ne bii ay nouveau modèle la wax naa la lépp lu jëm ci wàllu sanitaire Taïf Karo moo ci mën ay carreau grès salam grès émail wala grès poli 60-60 ay pâte de verre ba ci ay plinthe ay marche escalier wala contre marche ay carreau espagnol 60-60 40-40 wala 50-50 nga mën fi fekk Jibi Bamba mii nga xamante ne bii spécialiste la ci wàllu jaay karo mbokk yi nee naa la roy du nuroog pire te ki mën ak kiy jéem bokkul jëlal suñu numéro téléphone jokkool ak Jibi Bamba ci 77 745 76 88 ak Taïf Karo seen jafe-jafe ci wàllu karo jeex na tàkk. ayca moo ngi noonu ñoo ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax a baax. di leen jox seen wàccuwaay waaye di kontaane ñi nga xamante ne ñoom ñuy bàyyi xel bu baax a baax ci site bu mag bi di Lutte Motivation di nuyu ñi nga xamante ne ñoom ñoo tëdd ci lal hôpital yi di leen ñaanal gudd fan ak wér la également tamit di nuyu ñi nga xamante ne ñoom la caa féete ginnaaw ñoo ngi leen di ñaanal li nga xamante ne mooy liberté di ñaanal réew mi jàmm tey nag ma seet si un très grand champion seet si ndaanaan seeti kenn koo xamante ni yàggul bu mu duggee ci làmb waaye moo ngi def ay preuve am à chaque fois bu ñëwee ci làmb day jëmbat li nga xamante ne mooy fulla ak fayda muy Benteñe moom lañ seet tey fi nga xamante ne mooy fas yéene waxtaan moom ci li nga xamante ne mooy plan de carrière am fas yéene waxtaan moom tamit ci li nga xamante ne mooy actualité dama koy bàyyi mu nuyu génn bu ko defee ñu woy li nga xamante ne mooy waxtaan bi maa ngi lay ziar Benteñe. waaw alhamdulilah bisimilah inna waan yàlla di wax jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba sant suñu Serigne sa mu kuma faal yàlla dafa yàgg ci wër ak njaboot bi yëpp waaw di sant waa Fass waaw di xale di leen sant bu baax a baax di nuyu bu baax. Benteñe tey jii mu la loolu laaj Benteñe daanaka kenn dootu la présenté ci làmb mais am na ñoo xamante ni yoon la ñu xam Benteñe tey jii moo doon laaj Benteñe kan mooy Benteñe lan nga may wax. waaw Benteñe mooy benn xale la rek juróom Fass màgge Fass yoroo Fass nekk doomu Ndakaaru waaw yëpp bëgg ma ko yàlla tax waaw nekk si làmb di bay sama waar di ñaan yàlla may lu ma bëgg si làmb rek waaw mu mën a teral sama yaay ak sama papa ak sama boo yëpp incha allah rabbi. loolu boole ak làmb. làmb amour. waaw Fass goxu làmb la. waaw ñun bépp nekkee xale ñu bëgg làmb. waaw ñun man du ma doon woon mbër day bett gaay yi waaw su ma doon mbër bettul gaay yi quoi. dafa mu nekk tout tànk mu bëggoon làmb. waaw di daw jàng dem équipe Fass di sànn làmb. taa yu entraîné équipe yu entraîné maa ngi ay ñoom Brissi ñoom foofu ay Ousa Sow. waaw di ñëw ba di sisaan loolu yàgg na. kon da nga doon topp mbapat yeeg yooyu doon topp yenn mbër yu mag yi. waaw ma doon topp mbapat di saan mbapat rek. waaw comme ay Lac Rose bi ñuy bëre ay fii di ñëw bëre fii tournoi ay Asalem Fass ay terrain santé fii. temps yooyu maa ngi nekk booy di leen sisaan. waaw loolu yàgg na. da nga am ay maamu mbër wala nga am tuñu yaay mbër. non amoo maamu mbër mais deret bi la quoi c'est que fii goxu làmb la quoi fii dafa juróom da ngay bëgg làmb mais doo taxul ngemb da mais làmb day nekk si yow quoi da nga koy bëgg sa xol quoi waaw. ban cumukaay mbër nga ñu ko toog. non man toog naa cumukaay mbër. man Pape bi xees daa toog cumukaay. waaw Pape bi xees sama grand di ko di passage. toog naa cumukaay arène. tey jii ban mbër mooy sa idole mbër moo xamante ne tey jii moo la gën a remarqué mbër moo xamante ne à chaque fois boo ko gisee da ngay am envie bëri da ngay am envie ñëw ci làmb wane ci sa bopp. idole man sama idole Serigne Ndiaye 2 mooy sama idole loolu nëbbu ma ko nit. waaw Serigne Ndiaye 2 ndax maa moom du bokk bëgg quoi. ndax man dama bëgg mbapat. damay gis si moom champion te dafa sérieux quoi. waaw mbër yëpp ay champion waa nit loolu yàlla moo koy def si nit quoi. amaana yàlla moo dogal ma bëgg ko quoi mu doon sama idole ma ne kii pourquoi doon sama idole. ndax damay jox conseil. di waxtaan man xale na doo góorgóorlu làmb da lay fay. day wàcc si mbapat yi mën na ko waa lu leer moo def ko idole quoi te yaayam dama bëgg. waaw di koy ñaanal yaayam gudd fan. ak papam ak waa suñu waa kër yëpp di leen ñaanal jàmm ak salaam. à part làmb ban métier ngay pratiquer. man mécanicien laay liggéey. mécanicien. waaw. ba tey yaa ngi koy continuer. maa ngi koy liggéey mais temps en temps nii rek.
waaw papa dama may liggéey dama dem dóori ji de. waaw semaine bi naa liggéey 3 fois wala 4 fois si semaine bi. waaw kon bu dul làmb am na beneen métier boo xamante ni yaa ngi koy péré. waaw bu dul làmb moom maa ngi liggéey mécanicien moom. waaw. Aïcha nga bëree sa premier combat kan nga bëree. sama premier combat maa kii la bëroon Papa Laay ba école la kii. Abine Ndiaye dem léegi équipe Boña. sama premier combat maa moom noo ko bëree woon. yàlla may ko ndam sama kaw. waaw. sa premier combat da nga koy ñaar. dama ko ñàkk. maama yaa jara doon bëree grand combat seen Modou Niang moo ko tëgg. nga ñaan yàlla xaare àjjana. suba ay sugam seen Modou Niang moo ko tëggoon combat boobu. waaw boobu maa ngi nekk boobu ndaw ñàkk combat bi. loolu lan la def sa premier combat nga ñëw bëri ko daan. waaw loolu dama yee lu bëri loolu moo ma gën a may tam moo ma gën a motivé waaw nekk si làmb ji góorgóorlu waaw ma bëri waat teg la waat fi 4 victoire soogu daan waat. waaw di ko santaat suñu borom rek lépp yàlla la quoi fii yàlla moo fi nekk. waaw du yàlla dëgale moom kenn mun si dara. keroog tas yaakaar moo la mujjee daan. waaw tas moo ma daan. combat bi naka la demee woon. non combat bi dama bëri conseil ak fugu jeunesse rek. waaw yàlla moo dogal suba damay ñàkk. non dama daan ay doomu aadama. mais neex na ñoon gënuma leen. ay champion naa doon daan. waaw du ma yàlla may defet moom dama koy sant yàlla quoi nga xam ne suba yàlla la. waaw mbët waroo xaddi. non doo xoolee say nit rek yoonoo xaddi. waaw gën a yokk entraînement nit du daanoo. lan la ko mën ko tifee. yokkaat entraînement yi amaat combat confirmé wane gars yi dama juumoon. te pensé combat dinaa woon gars yi dama juumoon. waaw bu nga jël tas yaakaar xamoon nga ko. tas xam naa ko bu baax a baax. xale bi du ma jël ku ma xamul. waaw yàlla moo dogal mu daan ma quoi di ko ñaanal yàlla ko ndam bi dikk yàlla def ko champion quoi. waaw ban erreur nga def ci làmb ji. làmb ji dama forcé nag. te dama jàpp. te dama bëri conseil yaa bëri quoi dama jàpp zongale. soo xoolee ñaari yoon naa zongale. biraatu ma taxaw. yàlla dëgg mu lonk ma tabaxal wéeru ma wàcc. waaw bu ngeen ne runkum daje yéen ñaar la foofu lan nga jàpp lan nga sentir. non sentir ma dara xam naa liggéey na ma liggéey. xale man du ma ragal de man su ma ragaloon man du ma daan si làmb. tàppetoo ci làmb. barke alxuraan kër yi man du ma nekkoon ragal. mbër du ma daan si làmb ne punkal laa quoi du ma daagoor man du ma toogee tamit du ma bëre. mbër du ma daan. dëgg la mais man mënu ma défendre parce que man écurie Fass daa nekk ñun dañuy jàngal bëre. man dama wóolu sama bëre. man ku ma jàngaloon góor dama yaakaar ne kii maa la mun. dëgg la maa loo gis jàngit la quoi ma làmb parfois il faut na jëlee fi leçon. loolu moo tax na yokk jom ëllëgee da ngay xalaat nga ne bëre quoi day yokk expérience. waaw. nga jógee si tas yaakaar naa ne bi nga bëree ba tey ndax promoteur yi ñoo ngi lay woo di la proposer ay làmb. waaw promoteur yaa may woo damay wax ay combat. waaye saa yi moom waaye def naa ko quoi na dama jógee si defet te làmb du caaxaan il faut waxtaan sama staff. après nag kóor dinaa sëggaat si kàttanu borom bi du staff bi d'accord rek. gars yi jubóo rek. waaw ñu ngi tëgg na promoteur bi ñu annoncé combat. te loolu sens la quoi ne ñaata licencié doo fi nekk bëri na. waaw daa may promoteur bu lay woo rek di wax sa combat loolu sant yàlla maanaam te amaana tey moom moo doon ñàkk jom. loolu du ne boobu amul vet gan du jël ni koy tëggal. mais sama jàmbaar moo doon ñoom ñu bëgg tëgg ma. man tëgg man làmb dama soxla quoi. xale man booy laa ma làmb moo soxla. man ma nekkul xaalis làmb loolu tas naa yaakaar gars yi ndax lu ma toll nii. yàlla mooy maye quoi yàlla mooy maye. mais jàmm da ngay sabalu. te ñun làmb dañuy tarbu ma tey làmb fayagunu ñu ngi sonn su làmb. barke alxuraan karim. billaahi. ndeysaan am na solo ñu gis ñu si bëri nee nañ ki nga xamante ne mooy Benteñe bu ñëwee ci làmb ngembam li sa ngemb li. waaw gis nañ Ndiédiis Gana lan la. loolu dara la. affaire sa ngemb li moom mooy loolu. non xale ngemb amul dara. gars yi booy yoo may jox may takk sër dam bëre ji rek booy ma takkal dam bëre. mais ngemb li moom bàyyi lu ci nekk. non ngemb amul dara nekk si. loolu nekk ay mbiru làmb moo fi nekk rek. xam na loolu mais c'est rare ñu gis mbër ngembam di toll noonu. non Balla Gaye day am ay subame ay ki may ngemb bi ci ngembam day am lépp ñaanu xale ñaanu mag ñaanu meer yeeg ñaanu paay néew yi dee sax dañuy ñëwaale si ñaan yi dañ koy ñaanal ndax lu mu fi wane la déggoo ñu ne la mun na ciw mun na caa loo fa teg jeexal ki mooy l'empereur de Fass ki mooy le malin maa ko tuddee boo ko rombee ci mbedd nga foog ne munul demal ci géew bi nga xam billaay walaay di nga daj loo mësul daj ci àdduna combat am bi maanaam dañ koy encouragé maanaam du kii du li du defet li defarul la kii mënuñu ko bàyyi kii bu amoon 1000 défaites moom la ñuy toog ba xëy dee ndax ñun deret bee ñu sonal billaay walaay doomu Fass pur et dur loolu kese ñu sonal ñun topp ñu kii ndax lan ay làmb waaw dañoo fi nekkandoo mu ne sama mag ñu nekk xale ba tey ñuy màgg waaw musul ñaaw
kon bu amee bësam dañ ciy dem ba mu jeex suba bu daan waatoon pression combat dañ ciy taqaar ripp maam dañ koy conseillé rek ne ko mu gën a defaru gën a jàpp gën a liggéey yokk entraînement yi xam ne li ko avenir dafa am avenir u làmb waaw maanaam jëmm ji nii kii soxlawul doole pour dem bëri ji ndax am na koo pare lan lay uti xam-xam waaw ak cër te loolu am na ko te mu ngi ci nekk écurie bu baax écurie Fass bëri ay champion di ko ñaanal roi des arènes bu ñëpp am nii bu Modou Lo yor nii moom moo jël ko ci Modou Lo bu ko soobee si suñu borom. ñu gis keroog ki nga xamante ne mooy Serigne Ndiaye sa idole comme ni nga ko waxee doon na jàmmaarloog non kii ni nga ko waxee Fils de Balla ak ki nga xamante ne mooy Lac Rose doon nañu jàmmaarloog fi nga xamante ne mooy arène nationale keroog la 14 janvier waaye Serigne Ndiaye am na coow loo xamante ne dund na ko foofu keroog ñëwoon nga stade nan nga gisee coow loolu. mais coow bi waa géej waay noo tooñ. waaw waa Fils de Balla noo tooñ. mais mbër bi la si digg géej bi. nan la mbër bi mënee tuut na koy yàqal di ko déconcentré wu. Serigne Ndiaye de lu mu def dama si kontaan. da nga cee kontaan dafa woon ni moom doomu Fass la. doomu Ndakaaru la. waaw. ma Fils de Balla bu ko joxoon dama koy dóor man. boo jokkoon Fils de Balla dama koy dóor billaay wala dama koy dóor. maa doo am problème. man problème dama am problème. na lu mu def lu yoon. ndax làmb adversaire la benn takkusaan moo leen boole su jeexee rek jeex na. moo dafa doon xool si ay Balla Gaye 2. xam na gannaaw moom musul bëree mu ñaaw. day tudd la faale. ñaar si digg géew la benn takkusaan moo leen boole doole ay noon du ay noon. ñooy mente xaalis tey doo amul combat promoteur du la fay. tey du yoon nii tuut nii yàq tuut si jàmbur. moo tax gars yi fukki lan la ma ne ñun du ay ragal. waaw ñoom ni ñuy dóor xeeñoo nu ko. billaahi waaw. mais perturbation boobu gars yi def kooku loolu moo métti waa Fass. waaw. ana lamba coow noo ànd amaana loolu ay tetal la rek. bëggoon yàq lamb ji. comme coow wala bu Lac Rose déconcentré wu mu bëri ak mer. waaw heureusement Lac Rose am na expérience te yàgg équipe de Fass la nekk. te doo amee perte Tapha Gueye am perte kat yi. am soose yow doo doon cuune. ñëw nag ay borom xel nañ lu waxtaanee yow si xel la da ngay dégg. te Lac Rose dafa dégg te xam naa dafa bëggoon petit pour làmbam yàqu te mu jëw am loolu. dëgg la waaw mais ñu gis coow loolu noonu dem nañ ba gis sax am na ñu ci yoroon jàmm ak yooyu noonu yooyu tamit est-ce que tamit wóor na ci làmb. non loolu moom wóoru moom. làmb du affaire de violence. ñu noo bokk ndey noo bokk bàyyi. waaw Fils de Balla day liggéey yóbbu këram. Lac Rose day liggéey yóbbu këram. waaw làmb benn 2 minutes la rek. te làmb day jeex ni da ngay xalaat suba. jam yow noo koy yor pour mbër. mbër bi am na droit yor bëjënam na mbër bi il faut mu aar boppam. mais loolu ku mbër moom yoroo yor ay bëjën moom. waaw. CNG du ñu xoolaat làmb ji quoi CNG. ndax yooyu wóor na. non loolu wóorul tey mën na ko jam foo xamee. mën na yàq carrière wala mu jam ko si bët bi yàqu. xam na CNG dañu leen xoolaat affaire bi quoi làmb moom bu dul mbër bi am na droit yor bëjën. te mbër bi du yor bëjën du ko jam nit mbër bi da koy yor bëjën pour aar boppam. pour en cas dara bañ ko dal. beneen mbër kese mbër moom du yor bëjën moom doo defu dara doo laal. waaw coow amul sens quoi. ndax làmb ñu leen coow ñu kenn fayu leen. Lac Rose Fils de Balla nu fay. te ñoom noo bokk ndey noo bokk baay. xam na dañuy liggéey rek. waaw du ay noon làmb dañuy mente xaalis waaw. espère yow nu taqale wala boole. doo xoolee fii joueurs yi dañuy doon benn nooy bokk ndey doo ko baay xoolal ko geste Sa Thiès Eumeu Sène bi dama si kontaan. waaw loolu bëri ndaw yi. waaw ay Balla Gaye 2 ay Gris Bordeaux ñoom ñoo dernier exemple sur lamb ndax noonu ay exemplaire neen quoi. billaahi. mais léegi keroog na nga gisee lamb ji si diggante Lac Rose ak Fils de Balla coow li bëri woon na laataa li nga xamante ne mooy lamb ci face to face yi Fils de Balla naan ko bis ma la jàppee lamb ji benn jooy laa la jooy nangam ak nangam yooyu nan ko gisee ñu ñoo gis combat keroog mosu nii la ak yooyu noonu ci diggante Fils de Balla ak Lac Rose. non Fils de Balla dafa réeré mbir. parce que alxuraan xale lamb waxuñ dëgg. billaay lamb boo ko dëgg heure yii la fekk de Lac Rose muy bëre combat royal. Lac Rose bu muy départ moo gënoon tappa Fils de Balla moo ko muuroo moo ëppoon ëpp ko 5-5 ba nii sax ñoom am na ñuy sóoraale Lac Rose loolu combat da si liggéey barke alxuraan contact ngeen maa moom grand bu baax la jantal grand di ko ñaanal jàmm mee ko yàlla mee ko gudd fan. bu ngeen jàppante yi yàgg Lac Rose comme que nga ne contact ngeen yéen ñaar lan nga sentir duñ leen contact ba ay 21 heures dama tax ci moom doole bu bëri moom am confiance moom sama benn grand ma ne ko Lac Rose Fils de Balla du ko daan na liggéey na combat bi waaw daan takk sër ñun Fatou du maa ko doon benn kenn duñu daan barke alxuraanu karim Fils de Balla amaana daa jàppoon ni moom benn doomam duñ ko joxoon waaw benn doomam duñ ko joxoon ku ma day jàpp Lac Rose daan ko musu woon gëm ni Fils de Balla mën na yëngal Lac Rose. billaay wallaay talaay ba ma ñëwee entraînement saan Lac Rose barki alxuraan dama gëm ni Fils de Balla du ko daan sama xaalis dama ko tegoon. dama teg sama 100 000 francs démb laa ko récupéré. démb billaay wallaay dama tegoon sama 100 000 francs ma ne Fils de Balla du daan Lac Rose maa benn booy. mais loolu garaaw na de.
non man dama xam sama mbër Lac Rose bu muy bëree commencé da boobu daa fekk mu ñàkk contact xam na gaa jógee si koor mu demee noonu ba Lac Rose du entraîné dëgg moo mun booy du morom booy. mais keroog moment yi mu koy zongale ak yooyu amoo dara looy. loolu non kii du ma Lac Rose loolu point fort am la doo ko daan. Lac Rose du bëgg doo ko daan. ndax ragalul quoi. doo xoolee combat bi ku xam sport dëgg doo xoolee combat bi nga xam ne Lac Rose entraîné na te lu mu contact bëri na. combat xale ñu doon contact ba 20h30. dëgg la man Lac Rose moo ma nikkal contact man. man nga xam ne dama 24 décembre laa bëre moom moo nikkal contact. dëgg la waaw dafa liggéey bu métti. billaahi. mais keroog na nga gisee ñoom ñaar seen xeex. waaw xeex bu ma teg nag si yoon. fi sa baala bu la am koy ñaaxal xaaral na liggéeyaat rek. waaw amul muy ñaax si làmb. waaw Lac Rose muy bëre moom bëriwul. comme lu ko waxaat làmb maanaam làmb moo garaaw quoi làmb kenn du xamul. nit mën na bëree 10 combats daan da jékki-jékki di wàcc doo xam ne looy wàccloo. tey du nga ko tegoon si yoon Pam Ndoye fils de Balla la wala fils de Balla Serigne Ndiaye 2. mais làmb moo demee nii. waaw xaalis day boole nit. billaahi Lac Rose lu mu def si làmb fils de Balla dafa ko. Lac Rose ba muy nekk booy di départ moo gën a mën départ fils de Balla. amoon fit amoon seng ñeme lu muy def. j'attaque moo ko indi si làmb à part Tapha Gueye. waaw làmb moom instant yii taxawaayam day gën a dëgëraat ci làmb moom Lac Rose. instant day gën a liggéey. dafa bokk si làmb. Ama Baldé surtout da koy wax mais Lac Rose dafa bokk si làmb champion la. parce que alxuraan. Lac Rose bu ñu nekk ba dañ ko faaw ñun. taa mi entraîné manqué sol plastique yu weex ñu ne la romb di dem entraîné ci. billaahi wallaahi ma koy xool nii. ma xam ne kii champion la. mais jàpp nga ni Lac Rose actuellement Lac Rose bu njëkk bi ak bii tey instant yi xaw nañ méngoo. non instant am na différence. tey Lac Rose dafa delluwaat say mbokkam. ana blessure day pénaliser mbër bu ka sportif. waaw Lac Rose faju na doo xoolee sax na xam ne kii entraîné na combat bi. waaw dafa contact du bëri doo xoolee bu nu mitaane daw na benn 100 mètres. moom daa la wan ne gars yi man maa ngi si état. waaw Lac Rose du entraîné kenn du ko daan dafa bokk ci làmb mbër la. billaahi wallaahi mbër la. keroog bu mu simbeekoo ki nga xamante ne mooy fils de Balla simbeeku foofu lan moo ñëw sa bopp. non dara ñëwul dama xam ne làmb la rek. xale xam nga nit mën na ko gën a jiite doo ëpp doole. nit mën nga koo gën a. jiite doo ëpp doole. lu waral loolu. barke alxuraan. Fils de Balla liggéey na rek wàññi na poids bi de. mais ëppul Lac Rose doole. waaw jëm na ko zongale ñaari yoon mënu jug. doo xam benn bi xam na ko zongale bu xaw a daan mu jugaat. waaw. dañuy gis mbër yi dañuy ñëw signature ñëw di coow di def affaire de comme affaire de fougue de jeunesse ñëw di dóorante ak yooyu est-ce que loolu tamit lu war la. non loolu du yoon. loolu ñàkk loolu. Pokola ki nga xamante ne mooy Liss Ndiago. waaw Liss Ndiago Pokola ñaar yaa ngi bokk ndey baay li làmbal rek la. di leen fay tout le temps ab yi nga gis seen diggante ay signature contrat jorul xeex signature contrat pour neexal la jaay lamb ji am lamb bi jar man Xalil barki alxuraan man ma sentir mbër du ma la fekk foofu buux la wala ma dóolu la mbéj dama naka su lu tax loolu foofu mbooloo ba mu nekk wane sa fit ana fit fa koy wane ab yi gën seen diggante foofu moo jar a wane foofu mu neen tonte ba suba ab yi du abde waaw ñoom ñoo bokk ndey da bokk bàyyi xoolaale seen taxawaay daa am ñu nekk seen ginnaaw ay Pokola lamb du affaire de bandi wala am dafa laaj civilisation ay Liss Ndiago yaa leen far ñeen ñaar la ngay mente xaalis rek waaw yow loo bëri doo jëloon avance am kii du la fay promoteur du la fay xaalisam waaw na rafet daal na rafet ñoom ñoo benn jàmm gën ñoom ñoo bokk banlieue bi daal na rafet moo gën quoi. ayca am na solo maa ngi lay jaajëfal di la kontaane bu baax a baax. waaw di sant bu baax. di nuyu waa Fass waa Médina waa Ndakaaru. mais dama bëgg nga lancer benn message keroog gis nañu Ada Fass def benn sorte bu macha allah taxaw addu ci mbir si diggante Fass ak Médina wax lu rafet ne moog ñoom Bébé Diène ak Diène Kairé lépp benn la Fass ak Médina yooyu nan nga ko gisee keroog. waaw loolu geste bu rafet la. Ada Fass du ko defee da koy la def. ñun noo bokk ndey noo bokk baay. waaw ñun ay doomu Ndakaaru neen man Médina aw ma fa sens interdit. waaw Diène Kairé fu ma gis damay nuyu. waaw ay maa rakkam nañ ànd chaque jour matin soir nooy nekk ma ñu Kairé xam na ay Bébé Diène Iba Faye di koy ñaan di koy wax waaw félicitation yàlla xam na mu jëkk waaw gis neen lépp baay kontaan neen si moom Xalil waaw Bébé Diène borom baax la quoi waaw dama koy sant ma tamit ndax sama combat daa def geste bu rafet barki alxuraanu karim dama daanu mu ñëw fekk ma si géew waxal man woo sama teeram waa Médina sàtt ma billaa wala geste boobu dama ko teel loolu quoi barki alxuraan di ko ñaan bi amee combat yàlla ko yàlla may ndam Bébé Diène borom baax la billaa wala ñun noo bokk ndey noo bokk baay ñun adduna du neex bu ñu bëre adduna bu neex mën a dégg Bébé Diène Ada Fass muy bëre wala bëre ñëwee Bébé Diène na nekk si géew di bëre nii du am mais keroog dañoo gis ci Père Tapha Gueye ne diggante Médina Fass lamb war na faa mën a dox mbëri war nañ bëre seen biir loolu na ko gisee. non Tapha Gueye daal day foo rek
non xale Père Tapha Gueye day foo Père Tapha Gueye day foo rek. waaw di sant ñëpp. waaw di sant waa Fass bu baax a baax. waaw seen doom mooy ñëw gën a yokk ñaani rek. waaw lu ñëw mooy dàq. waaw di encouragé sama boy plateau. waaw di ko li xale la quoi dama gul fenn làmb la rek. waaw kii bëre mooy daanu ku lu tax mbër doo daanu. waaw ku lu tax nga mbër doo daanu. waaw Ada Fass waaw day bëre guy gi quoi yàlla ko yàlla may ndam. waaw di sant waa Fass xam ne ñun si dafa anti. waaw di sant mbëru Dakar yëpp. waaw su ma limee Juma Mor Kankan am na combat di nga ñaanal ndam ci kaw Tapha Mbeur doomu Dakar la waaw moom borom baala sama gaañ la. waaw billaahi fi sa baala jëlal Serigne Ndiaye 2 ngir yàlla jëlal Serigne Ndiaye 2 ña ñaar mooy lamb ji. dox na nga wala jël Pam 2 ñoom jël si ñaar ñaar kenn rek su dugaat Fass moom ñoom ñaar ne si bëre la waaw par force. incha allah non man maa ngi xool sama staff lu mu wax laay def. man bu ma toog benn bët man sama adversaire xam nañ ne. mais bëgg nga Darso. Darso du ko ça dépend rek du ko gars yi doxee ma jël ko. waaw kon Lat Diop Darso ak saa lamb la moog Bente Ñee. bilaahi après dinañ ci waxtaan. incha allah rabbi. waaw may lancé di nuyu sama yaay Catalina borom Tampico yi maa lay jaajëfal Catalina borom Tampico yi. jaajëf.